Le président de la République, Monsieur Macky Sall, dem bu doon jaakaarloo ko ay journalistes, bokk na ci journalistes yooyu ña nekk ci RTS, ETV ak CNEWEB. Moom moo leen nag di président bi dem si jotaay boobu. Li nga xamante ni moom la ñëpp doon xaar daal, lu ci bëri rek àdduna ci, waaye ndax lam ci wax leer na. Ndax bu delloo ci élection yi ba tey moom président li mu xam le rek mooy faaw ju toog def li ñuy tuddee concertation, maanaam waxtaan. Waxtaan boobu leen nag altine wala talaata lañ ko jàpp, waaye ba tey moom xam la ne rek fasul yéene benn yoon continuer lii di mandat bi, ndax le 3 fu mu jotee rek dina jël ay bagaasam dem bàyyi réew mi si jàmm. Waaye ba tey moom président de la République xam la ne rek candidat yépp la woo, ba tax na Bassirou Diomaye ñoom ñëpp ñu ngi ci biir. Ci loolee nag F25 tey jii doon nañ jàkkaarloog taskatu xibaar yi ngir tontu kii di président de la République. Ñoom nag li ñu xam rek mooy fasuñu yéene wuy ji benn yoon appel boobu noonu. Li ñu bëgg rek mooy président de la République mu jàpp datu élection yi, bu ko defee sénégalais yi mën a génn ci guuta gi nekk.